waaw kay mbokk yi comme ni ñu ko waxe woon sànq rek ndaxte yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li alquran di wax ci baatu wama yantiqu anil hawi in huwa illa waxyu yuuxe du waxe dara ci bànneexu ba kanam waaw lu mu wax rek borom bi subhanahu wa taala moo ko waxloo waaye it xir goo xamante ni xiir na ko ci njabootam di ummatu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it loolu yàlla may na ko ci loo xamante ni sax may ko yeneen xeet ya kon loolu lu jar a bàyyi xel la bu ko defee kon am na aaya bi nga xamante ni moom laa yëkkati woon sànq lu ci ëpp nag bu ñu ko yëkkatee nit ñi dañuy jàpp ni maanaam lu jëm ci wàllu sarax ci wàllu julli wàllu yi nga xamante ni yàlla tudd na ko wala boog ci diggante farat sunna fi ko xadis suddee ak alquran ak yu mel noonu waaye loolu yaatu na ndax àdduna lépp loo def rek comme que yàlla mu ngi ñu booleeg ñaari malaayika yi nga xamante ne mooy raqib ak atid alquran di ko wax baatu kiraman katibina yaalamuuna ma tafaluun lépp loo def rek ñoom danañu ko caytu kon bokk loolu nit ki lu mu jara bàyyi xel la rawatina ñun jullit ñi fi may bëggee waxe mooy lu jëm ci wàllu suñu réew ñu bàyyi xel bu baax ni nga xamante ni noonu la ñuy doxale ci biir réew mi ak biti réew di ñaanal bu baax régime bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla gën leen a booleeg suñu kilifa diine yi kilifa aada yi nga xamante ni ñoo fi jot a nekkandi ña dem yal na yàlla jéggal leen waaye lépp loo xamante ni war nañ ko gën a mën a taxaw rek nañu ko def ndaxte benn bis dama mus a ànd ak suñu wayjur Serigne Moustapha ci benn fekk boobu ñu ngi jóge ci côté Kër Modou Ndiaye fii ci tali bi jëm Tivaouane am benn alkaati bu ñu arrêté gendarme la wala policier mu arrêté ñu waaye nag fekk boobu waa ji ni mu doon dawee dafa xawoon a des mu daal di ñëw nangu kayit yi bi mu ko nangoo daal di ne bi mu sëggee rek ndeysaan daal di yem ci góor gi xam naa ak toogaay beeg yu mel noonu mu daal ni maa ngi jégalu daal di wax waa ji ne ko bu ëllëgee na ngay dox seet ni ngay doxale daal di jëlaat kayit yëpp jox ko Serigne Moustapha daal ni ko kaay mu ñëw mu daal ne ko yàlla na yàlla fay la yiw daal di koy ne ko tàllalal daal di koy ñaanal ne ko nit ku nekk yàlla lim la jox ci nga koy lebal bu ëllëgee mu fay la ci maanaam kon kooku mu ngi sol tonim mu ngi ci kaw tali bi mu ngi def yi nga xamante ni moo ko war bu gisee koo xamante ni dafa def naka sudul noonu da koy teg ci yoon xam nga ni kon kooku mën nañoo jël ci moom image boo xamante ni mën nañ ni pour nga ger ko du yomb kon boog loolu moom dañuy ñaan ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel moo xam yow mi nga xamante ni yaa nekk ci régime bi moo xam ñi nga xamante ne ñu ngi ci wàllu entreprise yi moo xam ñi nga xamante ne dañ leen a dénk ay poste lenn lu ci nekk nañ ko bàyyi xel ndaxte nit ku nekk rawatina jullit bi war nga bàyyi xel sa digganteeg sa borom kon fi ñuy bëgg a waxe ba tey lu jëm ci wàllu kaaraange réew mi ndaxte même sax ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu bitim réew da ngay gis ñenn ñi ñu ngi commencé di dal ci kawam ak yu mel noonu waaye ba tey li ñeneen ñi di wax ni comme que ñu ngi doog a ñëw lu tolloog ñeenti weer nañ leen xaw a mayandi asuut bu ko defee ñu def ay jéego waaye man fi may bëgg a waxe dëgg mooy suñu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi nekk bitim réew ñu bàyyi leen xel jàppale leen fii da ngay gis suñu mbokki tubaab yi ñoo ci mën a tudd moo xam américain la moo xam France wala nangam kenn ku ci am problème ci seen réew rek da ngay gis soutenir bi nga xamante ni dañ koy soutenir adduna bi yëpp a ciy jot waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo féeti ci wàllu Afrique moom daal yëf yi doy na war trop waaw ci biir loolu tamit ñu ngi ñaan suñu mbokk yi réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci suñu wet yàlla na fa jàmm di am yàlla na fa jàmm di am ci barki yonent yàlla Muhammad ndax li nga xamante ni moom laa bëgg a wax dëgg mooy yeneen état yi ni nga xamante ni noonu la ñuy def ci jàmmarloo mën nga ci jël ko mel ni ki Russie ak digganteem ak Ukraine dafa am benn kàddu gu ma ci dégg sànq moom laa bëggoon ñëw ak partager ko ak yéen mbokk yi mooy ni lu demel ni ki Russie ak Ukraine nga xamante ni Ukraine tey occidentaux yi ñu ngi leen di jàppaleeg yu mel noonu waaw dañu waxoon ni lu mel ni ki Amérique ak digganteem ak Russie ñu mel noonu dafa am ay pacte yoo xamante ni dañu ko bokkoon ci wàllu seen kiiw yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo
waaye nee nañ biñ demee ba ci biir Russie jàpp ni daal Amérique lim ko war a li ñu dëxalante moom defu ko mu daal di rocceeku ba set ci wecc daal di commencé nag di def ay mbir boppam lii may wax nii bu ku gëstu ñi nga xamante ni wàllu chroniqueur yi ku leen gëstu ñi nga xamante ni ñu ngi tegu ci yoon di jaar ci yoon ku mel ni que Cheikh Ousmane Touré ñu ngi koy ziar bu baax yàlla na yàlla jàppale ko ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñi nga xamante ni réew mi leen tax a jóg lii may jël nag bokk yi nga xamante ni maa ngi wax ci lu jëm ci wàllu bitim réew réewum Sénégal moo tax may wax maanaam tey ji li nga xamante ni xew na Mali nee nañ da ngay gis beneen réew lu mel ni ki Ukraine dafay dem di jàppale ñeneen ñoo xamante ni dañoo nekk ci biir réew mi di opposé wu mais loolu bu fekkante ni ñi nga xamante ni ñu ngi ci ginnaawam exemple moom Ukraine googu di jàppale di ko jàppale mais kon bu boobaa réew mi nga xamante ni